salaamaaleykum mbokk internet di Seneweb TV seneweb.com tey ñu fas yéene sekk waxtaan ak benn nag nit moom tamit bokk fédération sénégalaise bu football mu monsieur Seydou Sané bokk ci cellule de communication mais également nekk porte-parole en même temps ci fédération sénégalaise de football nekk également acteur politique membre Benno Bokk Yaakaar wala APR ban laa ci war a wax exactement sax. Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar ñu ngi am mbégte di la dalal ci Seneweb TV seneweb.com. maa leen di gërëm di kontaan trop parce que dama kontaan sincèrement ñëw. dama yàgg xam Seneweb mais mosuma woon xam ni nii ngeen structuré nii ngeen fi ngeen toll. donc boo amee presse bu mel nii yéen. am na ki ma ko doon laaj sànq mu ne ma ils font partie des meilleurs en Afrique. c'est vrai donc sincèrement. premier en Afrique francophone. waaw loolu lañ ma wax. Ouais. premier en Afrique francophone. donc il y a de quoi se féliciter. merci de voir des Sénégalais ñi nga xam ne dem nañ ba toll fii am initiative bi ba créer lu mel nii. vraiment war nañ leen jàppale wan nit ñi ni vous êtes un exemple de réussite moo tax ma kontaan tey. nekk fii tey encore. merci di leen ne lii rafet na lu bëri quoi parce que jël nit bi nga xam ne newul Dakar. nekk ci yeneen gox yu sori mel ni Casamance ñëw nekk ak yéen waxtaan ak yéen parce que bëgg ngeen xam nan la Sénégal di doxee nan la région bi doxee. loolu am njëriñ la suba ñaan naa yàlla ngeen am keneen ku jógee. Matam wala Kédougou wala feneen encore. incha allah Sénégal du Dakar rek wala Thiès. incha allah jërëjëf monsieur Sané dinañ waxtaan ci ay points yu bari bien vrai fédération sénégalaise de football ak sport Sénégal dinañu ñeewal mais comme acteur politique nga également et que actuellement ñu ngi toll ci législature yu ñu toll lu bare bari ci investiture am na déjà ñu ngi ci presque campagne parrainage déposé nañu ko mais Ziguinchor ba nga bokk également tey ji lan moo fay sa position par rapport ak li nga xam ne moom la ñu dëgmal muy élection législative yi. alors Ziguinchor lii sama position leer na parce que man. maa ngi gërëm chef de l'État parce que xam ngeen ni élection yu passé yi nga xam ne yooyu lañ doon organiser muy local yi. man le président tànnoon ma nekk candidat département. mu tànn Benoît Sambou au niveau de la commune de Ziguinchor. yàlla def ni xeex nañu. def nañu lépp lu ñu mën. mais Yewwi gagné ñu. te man gagné boobu wax naa ko fépp nee naa leen boo jëlee Yewwi gagné na dëgg. mais boo jëlee score am bu mu amoon présidentiel. ak bu mu am gagné na te mais perte na wàññeeku na lu bëri. parce que boo jëlee présidentiel mu ngi amoon 60%. waaw 60%. foofu si département bi. mais si élection locale yi mu retrouvé avec 51% donc 42% moo nekk si ñun. d'accord donc 2% moo ñu séparé. boo jëlee conseillers yëpp. yu mu am. dans le département. waaw rawee nañu 8 conseillers. d'accord kon xam nga loolu bëriwul néew na. si ki nga xam ne 60% la jógee ñëw ba 51% te boobu dafa fekk. ñun ànduñu woon parce que xam ngeen loolu problème yooyu amoon na fu ne. d'accord am na ñi nga xam ne am nañu ay liste parallèle li ñuy wax tout ça mais ñun yëpp bu ñu àndoon parce que ñàkk ànd bi tax na ba am ñu jëppi ñi nga xam ne demuñu sax bay woote. mais divergence boobu noonu comment on peut comprendre au sein de non Ziguinchor. loolu toujours ambition parfois ambition yi nga xam ne démesurée. mais y avait beaucoup de personnes yu ci pointé du doigt Doudou Ka ne lu ji njaaka moom parce que moom moo dem ba dernière minute après mu jàmbu leen. loolu moo indi woon jaxasoo comme actuellement ñu ngi defar daal. waaw ñu ngi ci tabax bu bees. bëgguma jiiñ kenn. mais l'essentiel. jël nañu toutes les leçons. yi war pour nga ñu mën a li ñu daloon bañ ñu dal. te xam naa ne léegi président de la république ànd na ci jàppale nañu. gunge nañu taxaw nañu pour que li amoon bu mu amati ñun ñëpp ñu bokk ànd. parce que ñun ñëpp benn leader la ñu am mooy président de la république. bu ñu amee benn leader muy président de la république warul nekk fii di xaacoo di xëccante wala di daxante fii. léegi kon yéen a ngi ci waxtaan. mën nañ ko pare nañu waxtaan léegi fu mu ne nii moom. muy Ziguinchor muy Dakar fépp fi nga xam ne. Benno Bokk Yaakaar moo taxaw président dëgg ngeen ko laaj na ñëpp ñu ànd ñu bokk parce que benn yéene la ñu am mooy gagné donc tey gëm naa ni fu ñu toll Ziguinchor tey. ni ñu àndee ni bu ñu continuer ni dinañ gagné. donc on peut parler de relations qui ont été améliorées entre vous et Doudou Ka. non ñun man mosuma am problème ak Doudou Ka. vous avez de très bonnes relations. dañuy chaque fois bu dëbb dam koy woo awma problème ak kenn damay waxtaan ak Balde damay waxtaan ak Benoît damay waxtaan ak Doudou Ka. donc dama xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Ziguinchor. c'est vrai bala nga xam ko mu am xew wala baneex wala dëj wala tout ça di nga gis ñun ñooy bokk ñun ñëpp ñuy rey di ànd. d'accord donc dara mënuñu dëddale
donc ñun ñoo ànd ñoo bokk te léegi nag c'est normal politique day am ay ambition kii taxaw nii kii ne nii mais loolu yëpp bu ñu demee ba tey toll fii. nga xam ne tey benn yéene la ñu am parce que président de la République il faut ñu jox ko majorité écrasante à l'Assemblée nationale. donc ñun suñu bopp amul njëriñ benn njëriñ rek moo am mooy taxaw Benno gagné Ziguinchor te loolu la ñëpp fas yéene te gis naa ko si ñoom ñëpp leaders yi yëpp. ku nekk engagement boobu la yor. pour que suba. ñu ne ñu vive Ziguinchor gagné nañu Yewwi Askan Wi te boobu mooy suñu objectif. parrainage bi déposé woon nañu ko ba noppi xam naa li ngay wax dina jafe lool parce que Pastef ak Tolla bi ñu fa amee parrainage yi déposé nañu ko ba noppi ban jéego ngeen ci def ak tamit lan ngeen fas lan ngeen jot a dajale. non ñu ñuy dajale bëri na. bëri na nombre bi fu mu toll. ñun. waaw lu ñu laaj sa weesu nañ ko. bu ñu laajoon ñaari junni def nañ bu ñu laajoon ñaari junni def nañ ñeenti lu ëpp ñaari junni muy ñeenti junni. d'accord donc tey ñun dépassé nañ ko romb nañ ko. te loolu wane na déjà nii waa Ziguinchor ànd nañu wax ñun amul benn rejet nag. amul benn rejet parce que ñooñu. ñi nga xam ne Ziguinchor ñoom signé nañu ànd ak ñun dañ ko gëm. d'accord te dëgg ko benn rejet. noonu ni ñu ko joxee noonu la ñuy ñëw ñu jox ko ku ñu ko war a jox ñooñu tamit yóbbu parrainage de manière nationale yóbbu ko fu ñu ko war a yóbbu. ba dëmb defe naa 11h la ñu pare ak liste Benno Bokk Yaakaar ci parrainage yi. liste boobu ba léegi les gens se posent des questions qui est à la tête de la liste kan moo jiitu. non loolu di ngeen ko xam du yàgg parce que fu mu ne nii kenn mënu la wax dara lu leer ci loolu. en tout cas li ñuy for mooy. li ñu xam mooy Mimi Touré moo jiite liste nationale. mais au niveau des départements ba léegi bu jotee rek nañ ko wax. ñenn ñi nee nañ au niveau de Ziguinchor tête de liste bi c'est Doudou Ka. bon ñeneen ñoo ko wax mais man. ndax da nga koy confirmer. non tant que leerul sama bopp mun ma ko confirmer il faut ma gis ma xam te bu jotee du man maa koy wax mais ki ko war a wax dina wax ni département bu nekk kii moo jiite. te bu ko defee nag ñun ci dañu war a ànd ci loolu muy Doudou muy Balde muy Benoît muy keneen ku mu doon ki nga xam ne moom la président tànn man waat naa ni moom laay àndal jàppale ko xeex mel ni man la. d'accord parce que loolu laa gëm. donc man du tour moo ma intéressé mais li ma intéressé mooy tey Benno gagné képp ku ñu nga xam ne Benno moom la président tànn te président woote ñu bokk ñun ñëpp amul xaajloo. ñëpp war nañu bor donc bu ko defee nag képp ku mu munta désigner. ku mu munta sant ne ñun kii la ñu tànn ku mu munta tànn ñun war nañ si ànd. mais très souvent loolu la ñuy faral di dégg mais bu ñu dem ba yegg ba choix am ñenn ñi divergence dala ñëw. ku ci nekk ak sa choix benn léegi defe naa ñëpp. loolu jeex na léegi Ziguinchor. parce que xam nga local dafa local moo gën a metti sax. mais législative également c'est autre chose. non législative ñu bëri parce que ñaar rek la ñu mën a tànn. benn jigéen ak benn góor ci département bi. moo am suppléant ak jigéen suppléant ak góor donc bu ñu noo mënta mel noo lay mënta bëri ñaar rek ñooñu la ñu war a jël. d'accord ñaar ci titulaire ak ñaar proportionnel. pour yow kan la war a léegi ñeneen ñi. mën nañ leen yóbbu ci liste nationale c'est possible. d'accord loolu tamit pouvoir président de la république la. pour yow kan la war a doon. képp ku mënta nekk muy Pathé muy Samba. man gëm naa ni muy Pathé muy. mais xanaa di ngeen jël Doudou Ka ngeen dugal ko comme Benoît ngeen tànnoon ci local yi xanaa bi yoon. man maay dugal. mais nee naa la président ku mu tànn rek ñu ànd ci moom. d'accord seeni ay naataango wala sax ñi nga xam ne ñoom ngeen di xëccool ci foofu ñoom def nañu seen choix bu noppi mu Yewwi Askan Wi gis nañu trou Guy Marius Sagna loolee bettu leen. mais catastrophe la sax. ah bon. catastrophe Ziguinchor mérité wul loolu dañu waxante dëgg. lu tax loolu. mais Guy lan la def. mais c'est un activiste qui se bat pour le Sénégal. yoon bu yomb mi mooy nga nekk activiste après suba ñu nekk la candidat nga nekk député. mais bari na loolu lu ñu koy gis muy xeex muy xeexal loolu dëgg la. Guy kan moo ko xam Ziguinchor parce que Yewwi gagné na Ziguinchor léegi Ziguinchor mooy passoire la quoi képp ku xam ne amul fu muy identifier mu ñëw Ziguinchor parce que Yewwi day kii man loolu métti na ma parce que gis naa Yewwi Askan Wi nu mu mel Ziguinchor. niñ ko xeexee Ziguinchor mu am ay nit yi nga xam ne peut-être boo ci waxee ñu ne ma sama yoon ne aussi mais sama yoon ci la. gis naa ay jeunes ay femmes yi nga xam ne Ziguinchor taxaw nañu tey ba bâtir li nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi. mais pourtant Guy Marius Sagna ci loolu lay dox moom tamit. moom bokkul activiste la
li nga wax. mais li muy xeex mooy pour le bien du Sénégal et aussi de Ziguinchor. lan la xeex yow loolu mooy xeex pour ñu cotiser la. ñu jëndal la oto. ñu cotiser la fay la néeg. non gis nañ loolu kay loolu yomb na bu dee loolu la kay tout Sénégalais bu def loolu kon loolu neex na di. mais gis nañ muy xeex ay ma dem police wala ma dem marche policier ma je me victimise après ba ne gars yi cotiser leen ma ngeen fayal ma sama néeg cotiser leen ma ngeen jëndal ma oto ku mel noonu bu nekkee député dañ koy continuer di cotiser loolu. mais est-ce que duñu wax ci li muy jëf parfois bu suuf na mérité wu ko bu jaxase suuf na lay am des jeunes ñi nga xam ne ñi nga xam ne gis naa leen ñi gëm ñi nga xam ne man wóolu naa leen gëm naa ni bëgg nañu Ziguinchor. mais ñoom gëm nañu aussi Pastef gëm nañu Yewwi Askan Wi gëm nañu Guy Marius Sagna gëmoon nañ ko mais gëmuñu Guy Marius Sagna. lu tax mais lu tax nga gëmee lan la Guy Marius Sagna def li nga xam ne ñoom defuñu ko boo jëlee par exemple li nga xam ne ñoom ñoo teg parti bi foofu boo jëlee ñoom Alassane Diédhiou boo jëlee ñoom Souleymane Mané. est-ce que boo jëlee ñeneen. ñoom ci lañ ànd. mais nan la ñuy ànd yow fii dañuy ñëw ñu ne la kii mooy candidat ñoom Ziguinchor déposé nañ lu ëpp 40 candidats. mais idéologie bi ñu am ñoom jàpp nañ ne Guy Marius Sagna mën na ko porter au nom de la coalition. la ñuy wax ni yow gis nga sax rëkk-rëkk yi am ci coalition Yewwi bi dëgg nga tey si suba ñoom Guirassy fu ñu leen teg ñoom Cheikh Bamba Dièye fu ñu leen teg. non yooyu moom mënul ñàkk parce que yéen ñi itam defoon ngeen ko ci localité yéen li tax ngeen di nëbb ba léegi ñi ñi ne nañ loolu ngeen di daw. non mais frustration mënul ñàkk ci question de choix boo xam ne sax mais logique am na. waaw Guy léegi Guy Marius Sagna lan la def Ziguinchor kat moo ko xam Ziguinchor il va être un député de Ziguinchor résident à Dakar mu nekk di teewul li nga xam ne musul def li nga xam ne gis nañ ko Ziguinchor. ndax da ngeen a tiit ci choix Guy Marius Sagna parce que ça peut beaucoup apporter au niveau de Ziguinchor. non Guy lan lay def li nga xam ne mu ngi war a ko tiit au contraire sax. Guy kan la mën a gañ. loolu nga parce que da nga yaakaar activisme mooy dox ñaxtu di wax lu nekk tey nag gëm nañu ni moom ndeke politicien la woon du activiste dafa doon mbubboo activiste pour dérégler système bi pour wax lu nekk si li ko lu ñor ak lu ñorul. non man mosuma ko gis ak carte membre kon mënuma wax. mais nan la duggee. non mais c'est un activiste qui a été investi parce que vous avez bloqué les opportunités de sorte que un activiste tey bu fekkente ni ci activiste bi la dina am tous les problèmes pour mën a am parrainage bu mat wala ay 15 millions te loolu yëpp ku amul parrainage bu mot nan lay nekkee candidat. non mais loolu yëpp bu ko naree lijjanti non loolu yëpp bu ko naree lijjanti parrainage bu mot nan lay mën a nekk candidat. non mais parrainage bi ma ne ni ngeen ko defee parce que gis nañ ñenn ñi nga xam ne dañoo choisir dañu ne woon du ñu bokk parrainage dañuy lutter contre le parrainage dañ leen di nax. mais quand ça devient une obligation. man loolu laa la wax man li ma gëm même bu dee obligation la dana naa ci dee. parce que obligation bi c'est pas en cours lañ ko wax dañuy wax c'est obligation avant donc bala ñuy ñëw ñëpp xam nañu c'est une obligation ñu ñaxtu fii ñu ne noonu duñ ko def loolu du mus a am dañuy xalaat ñu rey la mais du mus a am. parce que dañ ne àndul ak objectivité loolu moo tax. mais loolu laa lay wax mais li nga gëmul bu ci dugg tey dugg nañ bu ñu leen gañee nag ñu ne non parrainage moo tax. mais ñoom ànd nañ si. mais Guy Marius Sagna yàgg na di épauler Ousmane Sonko te ku xam Ousmane Sonko au niveau de Ziguinchor ak dooleem ne. ñi koy jàppale mën nañ jaaree ci loolu jàppale Guy Marius Sagna parce que Ousmane Sonko moom la. mais waa Ziguinchor mérité wuñu ko te waa Ziguinchor duñu dof mën nañu ràññee que bëgg Ziguinchor ko bëggul Ziguinchor. loolu moo tax ñu tànn Ousmane Sonko. mais Ousmane Sonko dañ ko tànn accident la woon rek loolu day am politique. nga ni. accident politique par rapport ak victoire écrasante bi mu am. écrasante mooy lan nee naa la 51% 49% loolu victoire écrasante la. 2% te 2% yooyu ñàkk ànd moo tax ñun bu ñu àndoon ñun ñëpp nee naa am na ñu ñuy jéppi parce que ànduñu bu ñu àndoon Ousmane sax du laal dara. mais bii mooy 2 échéances yoo xam ne mu ngi leen di wan boppam au niveau de Ziguinchor. mais ñaata échéance la bokk. élection présidentielle wan na leen boppam avant boobu député nekkoon na candidat foofu député. waaw mais teewul yooyu lan la du plus fort reste la bu jeex. est-ce que yaakaaroon bilan mën na gën a jëm kaw plutôt que muy régressé wu. mooy la. ma ne yaakaaroon ne bilan bu moom élection présidentielle. non muy wàcc laa la wax non mais mën na gën a yéeg aussi. jógee 60% ñëw ba 51% nga ne kooku day yéeg. gagné commune yu bëri. actuellement benn commune bu mu gagné moo ko may doole boobu Ziguinchor la gagné. mais boo jëlee département yi commune de Adé Hann. mu gagné foofu avec 18%. c'est-à-dire ñun ñoo ko ëppale mais dañu xaajoo moo tax ki nga xam ne moo jiitu si Benno Bokk Yaakaar mu ngi am 18 moom mu ngi am 18 virgule mu ëppale ko ci virgule ñun ñëpp ñu àndoon ñoo ko ëppale 18% mu des ñaata pour cent. presque 72%. ou 82%. d'accord après nga jëlaat encore Niaguis commune Niaguis mu perte ko. commune Boutoupa mu perte ko
commune Enampor mu perte ko commune Niassia mu perte ko alors que commune yooyu yëpp gagné woon na ko présidentielle moo tax ba ne gagné na waaye sportivement nangu naa ko mais nee naa li mu amoon dafa wàcc. te loolu c'est des repères ki gagné commune yi yëpp mu ñëw ba léegi élection locale bi nga xam ne foofu la war a wane boppam mu perte commune yi ci li mu amoon présidentielle mu wàcc mu nekk di wàcc moom sax xam na tey mu ñuy wàcc bu tey woote na semaine citoyenne kenn ñëw. déet waay kenn ñëw. mais au niveau national moom moo nekk tête de liste bu Yewwi Askan bi loolu aussi am na leneen lu muy wane. mais niveau national yow maa ngi suivre actualité bi yaa ngi koy suivre. waaw est-ce que moo ko yelloo. ndax moo ko yelloo. ah ña fa nekk loolu tax ñu tànn ko bu ko yelloowul duñ ko tànn. leen ñooñu ñu ngi ñaxtu bés bu ne dinañ d'accord ñu. non loolu politique la rek bu man bu ma moom bu doon man la ma gëm ni damay gagnéwaat Ziguinchor dinaa bàyyi national ma ñëw Ziguinchor jëlaat ko bu gëmoon ni Ziguinchor bu delluwaatoon Ziguinchor léegi. mais Ousmane Sonko mais doole mais romb na Ziguinchor. fan la gagné dooleem kese romb na Ziguinchor. fan la gagné fu dul Ziguinchor. doole boo amee doole bu raw Ziguinchor di nga gagné feneen fan la am maire bu kii Ziguinchor. non mais ku gis Yewwi Askan bi nag ak li mu wane. au niveau de Dakar mais Askan bi du moom il est Pastef. mais personne bi ci gën a fës moom la. non du moom tu peux mën nga méngale ki gagné mairie Dakar ak mairie Ziguinchor nga ne moom moo gën a fës Barthélémy nga xam ne am na score yi nga xam ne ay des milliers mën nga ko comparer ak quelqu'un qui a gagné une commune. mais victoire Barthélémy Dias Ousmane Sonko da ci joué rôle bu am doole. mais bu Ousmane Ziguinchor Barthélémy joué wul. waaw moom askan wi joué wul. effectivement moom laa lay wax mais donc du indicateur. bu gëmoon nii moom tey bu demoon département Ziguinchor dina gagné dina ko def. d'accord léegi lu ñëwal Benno Bokk Yaakaar seen liste nationale Mimi Touré lañ fay wax au niveau de Dakar ci sa gis-gis. xel yaa ngi ci Amadou Ba ak ñeneen ñan nga yaakaar ñoo fay war a nekk liste Dakar bi pour Benno Bokk Yaakaar. Dakar man nee naa la tout ce qui concerne les listes man gëm naa ni président de la République képp ku mu tàdd rek moom man loolu duma ci def débat mooy lan. képp ki président tànn ñun ñëpp ñu man koo ànd ak moom parce que ŋaayo bi doy na. dañu woon ni ñun ñëpp bu ñu àndee gagné. d'accord nee naa la Ziguinchor bu ñu àndoon gagné tey lu ñuy wax di duñu ko wax. d'accord.